juróom fukki junni at yi suñu borom misaal doomu aadama yépp daje ci benn pàkk bu leer nañ bu tàllalu amul ëkk amul tund ak xur amul fu kenn làqu jinne yi wër leen fukki sàppeeg ñaar malaayika yi ñëw wër leen fukki sàppeeg ñaar ñu ñor di jant bi ba muy waajalaal bopp yi yuur yi xet bu keroogee doomu aadama jëfam ji mu jëfoon mooy li koy sowe nee na yatma'u l-insaanu yawma idin wala yashrab gis boobu nit dana mar te du naan doomu aadama dana rafle te du woddu dana xiif te du lekk da nga gis ku sonn te du noppalu gis ku yaramam lakk ba xëm wala mu ñor te du am genn ker bu mu kerlu ndax ñetti ker rek fa am keroo arshu rahman aras kun borom tabaraka wa taala malaayika yi ñoo koy seeloo li waaw alhamdi mooy ñaareel bi yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ak ci saabaam ñoo koy kerlu ñetteelu ker yi jullit bu nekk ci sa keroog sarax ngay kerlu keroog bis boobu suñu borom nee na yow man yaj'alul wildaana shiiban bis la boo xam ne xale yu tuut yi sax daañu tiit ba bejjaaw nee na yawma tarawnahaa tadhalu kullu murdi'atin amma arda'at bis boobu la jaboot ji di wet ci doomam ji mu doon nampal sànni ko fële dootu ko faale ndax tiit ak njàqare wa tada'u kullu zaati hamlin hamlaha jëpp aji ëmb dana wasin fi saas ndax tiifu bis ba wa tara naasa sukaara wa maa hum bi sukaara walakinna azaballahi shadid nga jàlloog doomu aadama yi ñu mel ne ñu mandi sàngara di jàng di gëweelu nga defe ne dañoo mandi te mandi wuñu métiitu tarab mbugal suñu borom rek leen jàpp wal iyaadu billah faw ñaari yoon ñooñu yoon wu ci nekk am ñu ca jaar ñaari dëkk ñooñu faw am ñu koy dëkke suñu borom nag giñ na ne la am la anna jahannama min al jinnati wan nas giñ na ne dana feesal safara ci diggante nit ak jinne waaye waxul ne dana feesal àjjana de يا دائم الإحسان يا حسن التجاوز يا من سترت القبيح وأظهرت الحسن